kon tey mes chers compatriotes sénégalais et sénégalaises programme bi nga xam ne tey mooy yomul ashura bi man Thierno Kounkandé bés boobu noonu moo doon waajal Gunjur di ko annoncé naan danaa xar géej tàgguma si woon ma Demba tàgguma si woon ma Samba samay nijaay tàggu waxu xamuñ ko samay soxna xamuñ ko amul benn journaliste boo xam ne oo na ne la danaa xar géej man maa jëloon sama décision ne danaa patti géej pour dimbali maanaam askan bi Sénégal ñu dem Europe waaye comme jur na fi coow yi ne li coow bu mel ni gars yi di coow yaa ngi dégg kon tey événement bi dañ koy reporté ci biir loolu tamit gis nañ ci tey ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi siy profité pour bëgg si amaale occasion ñoo xam ne amuñ luñ def amuñ programme seen télé yi ku ci mel ni tey boo xoolee ay programme yoo xam ne yu bëri si biir weer bii ni maanaam ay faux information créé nañ ko ci tey man doomi Casamance bi am na lu ma yàlla defal loo xam ne lu raw xotti géej la waaye comme nag dama ñëwoon nag pour wax sénégalais yi mais nangu ñoo dégg jël naa décision finale léegi maanaam dem nañ tey ba ne maanaam Kounkandé xaram géej bi affaire politique la